wala ñu jéggal di nuyu suñu directeur Hadji Bougane yalla ñaanal ko yalla doli ko jappalé doli ko katan doli ko sam defal ko ay yeneem yépp defal ko mbolém jaamu yalla yi di nuyu suñu technicien yi ñu nekkal ak suñu cameraman yi muy Abdourahmane ak Ousmane ñu nekkal ak Abdul Aziz ak Makhtar Abdourahmane dañuy ñëwaa rek ñu ngi yemoon démb ci borom bi fi mu wax ni yéen a ngi lekk di naan waaye taxul ngeen def li ma leen sant yéen a ngi lekk di naan waaye njukkalu leen ma mu ngi mel ni rek kipaab jéem jël ci télé bi muy liggéey waaye deful li ko war defe naa du ngeen mën a juboo maanaam ko engagé dara booy def la la war mën ngaa juboo ak sa pay mën nga juboo kan koy liggéeyal moo tax suñu borom wax nag ni daal lekk leen yéen a ngi lekk yéen a ngi naan waaye nag defu leen li leen war mu ne wayilun yawma idin lil mukazibin suñu borom wax na ne li ko wóor mooy loo weddi lu ne bésam dina ñëw soo weddee mbaax bésam a ngi ñëw soo weddee mbon bésam a ngi ñëw te gis nga nit boo koy tere dara ca jamono ya mu toll di ko def boo koy tere jamono yooyu du la mën a dégg waaye su demee ba nag la ko war a dal dal ko su boobaa mu comprendre la Cheikh Al Qadim radiallahu taala anhu sëñ Touba da daan wax ne man faala maa chaa laqiya maa saa nee na képp koo gis dundam ak doxalinam yépp mooy lu ma neex def sëriñ Touba nee na bis dina ñëw mu dajeeg lu ko neexul kon kuy def la la neex da nga dajeeg lu la neexul waaye kuy def lu jaadu nag da nga dajeeg la nga xam ne moo jaadu maanaam bu doon tey da ngay liggéey ci bërëb yow Abdourahmane heure bu la neex ngay xëy heure bu la neex ngay wàcc ñu di la artu lu ne ñu wax la ko nga dëgër bopp da ngay xëyee xëy rek fekk fa lettre boo xam ne boo ko liiree mooy sëñ bi seet nañ ba xam ne maag ñoo ak yow mënatunoo def mën ngaa dem ñu dem wa salaam su boobaa nag fu ne ngay daw dem jaru ko xam nga ne yaa tooñ parce que soo bëggoon tey par exemple sa nekkin neex da ngay def la la war sëñ Babacar danaan wax ne ku def la la war sañ a yaakaar waaye ku deful la la war waroo yaakaar dara kon def la la war farata te bokkul ci fulla nag li la war nga ne nga war koo def nga ne du ma ko def ni ci fulla nga ne ti bëgg a fayeeku xaalisu jàmbur lekk loolu du fulla kooku yabaate la ak ñemelu bon nit boo séqeeg sa nawle fexeel ba bu ko tooñ fexeel ba bu mu la tooñ li mu moom ci yow jox ko ko li nga moom ci moom mu jox la ko mooy tax pinc mi am jàmm moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan wax ni iatu kulle fi xaqin aqaw nee na kër bu yëngoo rek ca borom kër ga la ndax ku ne buñ ko joxee doom ju ne boo ko joxee Abdourahmane lam moom seeni yaay ku ne nga jox ko cëram defe naa ni sa kër dina dal jàmm da nga ko am waaye soo yëkkati kii teg ci kii xañ doom bee jox doom bële doo sa kër day rëng-rëngi ci dootu gaaw a dal moo tax yonent bi ne jox leen ku ne lamu moom waaw bu dee dañuy liggéey caméraman yi nañ jël caméra yi waaw journalistes yi acca nañ dem ci xibaar yi suñ demee joxe ay seeni xibaar kenn ku ne la nga moom rek jëlal loola waaw waaye su fekkee dañ ko renversé nag li Abdourahmane moom ñu jox ko Abdul Aziz li Abdul Aziz moom ñu jox ko Makhtar li Makhtar moom jox ko Iran benn du ci dox mooy waral taxawaayu liggéey kon li nga bëgg mu dox jox ko ña ko mën a doxal mais bu ko jox koo xam ne mënu koo doxal mooy indi wayilun yawma idin lil mukazibina képp ku weddi jom bés dina ñëw nga xam ne jom baax na képp ku weddi jomi àlaaxira bés dina ñëw nga xam ne amoon jomi àlaaxira baax na lan mooy jomi àdduna mooy nangoo liggéey lan mooy jomi àlaaxira mooy nangoo jaamu yàlla kon booleen ñaari jaamul sa borom ndax ëllëg nga mën a am ndam ci kanamam doo sëgg doo rus parce que li xam nga lu gën a bon Abdourahmane tey nga jote ak Bougane wala nga jote ak Pape Diène ñu di leen jubali laaj ne la Abdourahmane lu xew nga ne man maa toog ñetti fan liggéey suma ñu lu tax nga ne dara daf ma neex rek waaye léegi nooy def da ngay rusloo ñi lay jubale rusloo say bokk yi ñëw di ñaan njëkk ne da ngay dékku naan ah mooy yow yow kon kay noo ñu fi doon indi yow da ngay yabaate yow feebaroo dara daru la nga ne doo liggéey bëgg a fayeeku xaalisu jàmbur mënul nekk moo tax yàlla sunu borom ne wayilun yawma idin lil mukazibina bis dina ñëw nga dem ba màgget fekk amoo woon jom nga rëcc lu taxoon amoo jom da nga toog ba yowmal xiyaam
dawo jaamu yalla nga rëccu lutax dawo jaamu yalla serigne abdullah neena su yowmal qiyamé na yalla duggal ñepp aljana kuy julit ko lu julit waye neena buñ bokké dugg aljana képp ko masul jaamu yalla ak kuy jaamu yalla ñu bokku dugg aljana serigne abdullah neena nañuy toggé du yam ndax ki def liko war day toggé nako neex ka def lako warul togginam do rafet nokoy déggé demal ci bol bo xamné ñi dañuy xaraan ñi ñoo dëkk ci kër gi duñ bokku lekkil xaraan kër di dañuy limité seen tibb ci duñ ko baral ci dañuy gawaju waye ki ñu mom kër gi dañuy tibbé nu leen neex heure bu leen neex lañuy jox ci buñ paré sañ nañu dem ci bolu matiat waye xaraan kët ak matiat jamais wala nga dem ci auto tay aziz may ñibi tu waaw ngeenama yobalem abdourahman may yobale la yow xawma sa nelaw yu bari doto nelaw parce que kuñu yobale rek da fay am luy manke ci yow motax nit da fay fexé am jom wa dundel sa ñak nit da fay am jom jaamul sa borom su ëllëgé nga russe seug ci kanam yalla lool moy solo bi bul wax aljana bu mo wax safara fexel ba rek bu ëllëgé yalla mi rombu lepp def la nit ci mëno la def yoya mu def la nit jël ay responsabilité jox la fexel bobo sa dajé mom bul seug yé rek moy solo mais kam amma ay aljana ak ay safara jarul wax fexel ba rek kilifa gi nga am defal li la war suñu ci aduna abdourahman amal jom parce que itam bo amulé jom bu sey ndom maggé légui fuñuy jëm parce que kenn ko nek nak sa wuy jur namu mel lolou ngay jema roy motax alhamdullilah gis nga ki fexé ba limuy lek ñakam la na sant yalla mo xam ki wax la mo xam ki dox la mo xam ki door la parce que amna ko xamne loxoma koy may wursugam muy boxeur bi amna ko xamne tankama koy may wursuk muy footballeur bi am de koku lolou koy may wursuk amna ko xamne lamiñama koy may wursuk muy waxkat bi ben muy iran may waxtan ñi diko fay ba mu gam ñi diko fay ba mu conférence diko fay ba muy alima ma nga xamne day def émission lamuy wax ba journaliste bi bi nga xamne day def journalam ci lamiñam lañ koy fayé wa kon amna ño xamne sen lamiñ ci lañuy fayé ko salaire am ño xamne sen loxo ci lañuy fayé ko salaire muy boxeur bi wala ya xam amna ño xamne itam sen tank mo len di fay muy ki football donc ci ru dom adama boné nit man na ci amna ño xam sax ci deglu lañuy fayé dañ len di tégg rek ñuy deglu lu mu doon ni ngi ko waxé est ce que jaar na yoon am ñu bo démonté ci état am ñu xamné journée yi lañuy lire ñi ñoy déglu xibaar yi joggé ci radio yi ak télé yi di noté lool ñom lool lañ leen di fayé salaire am ñu xamné ci xel lañuy fayé ko joxé ay conseils pap gi lu mu bëgg dugg ola né la dama doon xalaat nangam yow noma ci digal nga jël sa xel ni ko défal li défal li défal li su wéddé pap gi fay la kon doom aduma cër bu né di ci liggéey cër bu ne dalay may li bon nak muy cër yépp nga né yacci tank liggéeyul lamine liggéeyul loxol liggéeyul nopp liggéeyul xel liggéeyul yow dal am yambar nga rek bob rek ka bon waye cër bu ne warna mëna liggéey bo démé ci tayer bi luy liggéey tank moy pédalé yow mi di chauffeur sa tank ak sa loxoy dem ak xel mi donc yoy dafa am solo ah lu mu ci doon rek selal ko soko fayi ko nak sokoy lek da ngay yeg neexay ba parce que def nga li la war kon jom dafa bax nit du lek ak moromam liggeeyal lu mat ñu fay la nga mom liggeeyo lu mat do am la nga mom wala buñ la fayal lu mat itam boko lekke lek nga riba motax suñu borom ni wuyul ñoomay sine mukazibin motax mu ne am na ño xamne nak wa izaqil lahum urka'u aw irka'u la yarka'un am na ño xamne bu julli jotey yalla ne gis na len su ñepp di julli duñu julli te kan neena ma leen bind jox moy yeb jox na leen ko julli likoy def du jeul ak lamine yu ngay jàng alcorane ak loxo yi ngay sepp ak sa oom ak sa ndeggu yoy yeb jox na la moy yeb mel ak ci julli lank nga ne do julli xawma nak lula téré julli waye bima yéré yek na ne sa bakken nga top ba nango ma jàng afara ayta mani takhasa illa huwa waw yalla neena amna ño xamne sen banexu bakken lañu top ba taluñu ma jamm top sa banexu bakken nak musiba la parce que par exemple yow meun nga diiw bu dey jigen alima meun na defaru ba jek na suma deme japp day yaq na continuer rek buma wacce julli parce que suma seulement rosa bi dina len
poudre bi dana dañ sama loxo diw bi ma defon day dañ damay wex legui duma julli damay continuer ba timis suma paré buma démé sanguma julli yalla né dit ma la may rosa bi may le poudre may le yéré kon dello ma ñukkal dafal ma may li mala sante motax mu né am na ño xamné man yalla suma santané buñu ko def waye suñu santané man nañ ko def irka wala yarkaul kon nak yalla soura lenen nitangi ño xamni bu julli joté du ñu julli moko waxal bopam ci alquran ti nek kudul julli mom amul len lo meuna wax yalla musaf ko il faut nga julli d'abord da waxna la demb ne la leyti bu la nexé do wor parce que manok yaangi ni demo makka parce que amul manu amo moy genné wo asaka parce que amo khalis mi julli mom du wacc ken li tax mu wacc goor moy nga dof wala bok nga xam ñaar yoy la li tax mu wacc jigen moy mu dof ba mu xam ba mu wusin deret yor deret wusin wala règle yi mo koy tey julli kon donc julli moy luddul wacc ken luddul julli nak boko mëno yow leyti wacc na la waye julli mom du wacc nit ki abadan fe mu ngi and ak xelam même bo amé sa règle bu dogé da ngay julli wat donte dog na amon ndox mo sango demal nga tim julli so amon deretu wosin tay yalla dogal sa deret dogagul do julli mais bu dogé donte amono sango da ngay tim julli kon nga xamni julli du tiaxal yenente bi daan wax ni suñu vérifier sa jaamu yalla yowmal qiyam ci sa bammel lepp jaaru yoon ci julli jaaru yoon zero ci julli jaaré yoon la ci dess jaaru yoon lepp dañ ne koy bal kon julli dafa am solo motax yalla ne am na ño xamné su nit ñi julli au lieu que ñu julli dañuy lank ne duñ julli waaw ci dara dalu len waaw am na goor ñuko lank am na jigeen ñukoy lank ci man defena ne nak ko lank liggey war nga mëna muñ sa salaire buñ la ko joxul waye ku nangoo liggey na war nga mëna la sa salaire c'est ça defena ñu daw ci laaji inshallah taala ndax mu am leg laaji day xawa sakal Abdourahman ki mom limay laaj dafa wax ne lu sharia wax ni sikkal jabari jambur dañuy sik rek kana xamulo ne kuy wax ci nit ñi lu ñaaw sa jikko nga wané sa xol nga wané nit ku bax day sédé lu rafet ci la la leer alquran def ne Abdourahman bu ñëwé ne la lo xam ci iran ngeen iran dé ci télé bi lañ dajé mo suma ko xam lima xamit bu tourné joté ma néfé dina fa nek ak mom so paré du ko autom dem fi dé la sama xam xam yam wa ma kunna lil ghaibi hafizina dekkuma mom tiwawon bokku ñu auto bokku ñu voyage bokkuma mom dara fi dal la yam ak iran loloy manu jeexna yam yalla neena ku wax la nga xam wacc nga lo xam ci ousmane waxal li nga xam yam ci donte da nga méré ousmane donte dang ko nonu bul atel non nga atel manu nga la ye jiri man nekum shan'anu qawmin alla alla ta'dilu yalla neena méré nit bum la té man olof nak bula méré dula sédi sejiko jamais bula méré la ilaha illa bula méré dula waxal lu baax mais bula bëggi day eppal so la méré eppal bula bañé eppal so la méré eppal bula bañé eppal parce que mbagnel moy jur def pexé mbagnel baxul noné baxul ñun nak suñu fébar la ak ki ñaan da ngay gis nit mel no melul ba mu am lo amul sa xol do tutali ci waxtu wo añami nit lamu am ñak nga la nga am yalla da koy rek yalla day rocc lam la joxon boole ak lamu joxon ousmane mu jox ko ousmane nak nga perte motax sédel nit lu bax so xamul manul lo xam waxal wa legui nak ma laaj la ben affaire nga ñew ci pap jeen diko laaj xam nga moy yilif ñi ligue ci tare nga ne ko man de dama bëggoon tak ben xalé bu juuy mu ne kan nga ne ku ñor bisu wala ku ñor alima wala ku ñor fatim ma lay laaj yow pap jeen gannaaw ya leen yor lo xam ci ndaw si mu ne ah alima di le pap jeen xam mu di mako wax du jëw ci du bakkar ci mom du jeuw du bakkar mune ma ah parce que mako laaj ti yalla mo ne wala taktumu shahada suñu len laaji bu len neub la ngeen xam alquran la
bul nepp yow pap gi li nga xam ci alima nel iran kat alima li ak li ak li ak li ak li la xam ci mom ñu xam ne li moy jikom bu dina lu bax la wax mako su dey jikko yu ñaaw le wax mako ne ba da ngay jëfëndiku li ak li ak li wax deug di li gis na mako def bu ci le nak mako gis muy def yaay seen nak su boba man nak may tan damay dugg wala damay daw dagan na nga ñew keur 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 ñom leet am xale buy bëgg ci keur ga abdourahman laaj ko ne ko lo xam ci xale bi mu ne amul kelif day xex ak yaayam gude ak becc di xulo pap di de la xam ci mom ci day taxawal bu boba abdourahman arrière la nga ci wax yow leet du bakkar xetteli nit la parce que dañ la laaj nga wara sédé comme nga demone tribunal nit am histoire nga fekke ko ñu wala laaj la nga wax la nga ci fekke kon ku bëgg soxna fenn ba nga bëgg jëflanté nit tay nga bëgguna liggéey ci télé bi ñu né kuy directeur bi ñu né pap djène ñu né leet lo xam ci pap djène sañ nga mako wax man né ma yi jikko dal xamna ko ci mom bu fekke jikko yi man mën na ci dund ak pap djène ma engagé wu suma ci mënte dund ak pap djène ma retiré wu dagal na dara ni wu ci dagal yi sérié mayé nako bi djew question tante am dit question kay réponse ak amul lenen lu ci dess lo xam ci diw xam xam lañ la laaj waxuna lu ko def na la lo xam ci diw wax ko la nga xam li bon nak moy abdourahman nga wax ma ci pap djene ba pare yok ci dara ndax dang ko méré grand bi dafa soxor grand bi dafa li grand bi dafa la lajuma la sa mère dama la laaj jikko ji nga xam fi lola yalla dak nako bari ni nak ko defone ni lolu daganul laaj na ci nit nga xam ci mom sik nga wax ko ki la laaj laaj na ci nit nga xam ci mom lu bax nga wax ko lola dara newu ci waye li bon nak leeti moy nga yok ci sam sa marche ndisu bop lola mom dagarul budi fi ci senegal nak da ngay gis kuy wax ci nit ba nga defene ci biiru nit ki lay fanan ndax ñeme yalla ci lamuy wax boko topé da na la dama ko deg ci gaay su la yobbo ci gaay nga laaj len ko ñu ne ci gaay liñ ko jëlé wax ji du am fu mu gaaré nit ku bax day mandu nit ku bax day wax lu yonam nek nit ku bax day rafet xol lu sa nawle am yene koko ñaan yalla mu murlo ko ti nga ñaan yalla may la lu ko gën loluy julit nit ngi julit di or di nat asaka di aj mak ti amul dara ci yalla ndax xolama koko xagn xol bu rafet dafa bax elit nit day defer xolam man supporte ñepp seeni may ak seeni cieur lol bax na ci ni waye ko xamne munu di gérer mayu kan ñu nit mel bo togon fe sax ñu ki di émission bi émission bi dafa neex ñana waye da bari ci xaan da nga iñan tambalu iñan ngo mel ne lol xana xamulo ne nit dana tok reete ko nga reelo ko rek texe reelo nit yenentou bi neena yalla defer na keur go xamne darul farah keur go xamne ñi bëggal nit ñi ñoo cey dug julli dugulu len ci du or du aj makk du nat asaka bëggal gi ñi bëggal nit ñi mo len fay dugal parce que xolu julit ku ko contant lo mais texe nga mais ku fexé ba jam na xéet ci xolu julit wax ko baat pap giin nga wax ko baat bo xamne journée ñepp ci télé bi day yaq du ndik kasso rek lay nan ku ko wo telephone musibi la ko mais lool musiba la julit du ko def julit da fay xam lu bax si wul ko xam lu bon mandu ci xamal lu bax si wul ko xam lu bon mandu ci lolay julit te kat deglul alquran xam nga lu yalla wax yalla neena kuma auditer dana la ray te suma la ray yobul safara neena kuma top rek do texe man kay may jeufandiko sama yermande waye suma lay top rek do texe wala yuqisullahu an-nasa bi zulmihim ma taraka ala zariya min daba suma len di geussu rek di len duma mais yalla day jellile kon lu tax nit munu jellile momitam nit ku bax day mandu waxal lu sa yonne kul nga mandu ci la sa yonne kin nga wax ci la nga ci wara wax la nga ci war ta wax nga yem ci doomu jambour ju jambour di door bo ñe man nga ne ko bal ko way sarax ko waye bu ko dooroti yeen mi ngeen mel lo yegge fofu yamal ci bal ko rek ay cheikh li ñu mën ci waxtu wi jeex nek ren de waxtaan moy seen bokk iran ndaw lepp luma ci joom yalla nako yalla jéggal lu ci nek yu yalla nako yalla def soti ko ci aduna bi yeb ñu bokk jëriño kon bu suba ci waxtu wi inshallah
بسم